رمنا شكر الذي بالكاف والنون مع سعي يفعل من بعد ومكنون رمنا شكر الذي بالكاف والنون مع سعي يفعل من بعد ومكنون بالله جل والرحمن مقتدرا وهو الرحيم تسامي ويهنيني بخليط الأرباب في أبد وارتجي منه أجرا خير ممنون إليه قاتلت بين وساساني عن المناهي وعن أفعال مجنون وجاد وجله بسير ساخدام لمن أتانا بمفرود ومسنون. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre programme fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté gannaaw bañ leen nuyoo ziar leen jox leen seen yéeguwaay waaye nag di jiital suñu nuyoo ak ziar ci xalifa général kuri murit Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal yal na yàlla suñu borom may ko fan bu gudd lool bu ànd ak wér ba naal ak yéene yi mu am ci yoonu lislaam mu mottali ko te ñu àndante ko moom waaye dañuy nuyu suñu buntu ci yoon bi Serigne Cheikh Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér Mbacké moom ak ay rakkam noonu la ñuy nuyoo jëwriñu fondation Danay Soxna Mame Faty Diakhaté di Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane di nuyu ci mbokku téléspectateurs yëpp nag di wax ni nag tey la samedi 27 janvier ñoo ngi fii Touba fii ci barab yi fii nga xamante ni fii la Soxna Mame Faty Diakhaté nekk barab bi lañu ko denc ci wetam barabu Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu gis ni mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk ci daara yi fasantikoo yi ñëw soxna Maram jóge Saint-Louis suñu yaay soxna Ndeye Mati Thioune ak waa këram daal di ñëw jóge Louga sëñ Pam Modou jóge Ngumba Géewul waaye soxna Biram daal di jóge fi nga xam mooy Jurbel ñuy nuyu Serigne Khadim Mbaw mi nga xamante ni moo jóge fële ci Ngaay ak ñi moo àndal ñëpp waa daara Touba lañu fi fekk ñu dalal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa daara Thiès ci njiitalu Serigne Cheikhouna Serigne Abdoulaye Yakin ñoom ñëpp Serigne Balla ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax liggéey bi daal mi ngi nii door na indi na li nga xamante ni mooy mbàjj bi nga xamante ni moo nekk ci kaw soxna si ak limu parfum yi nga xamante ni war na fee nekk heure bu jeexee rek ñu indi waat ak beneen pàcc bi nga xamante ni ñu ngi ko war a yóbbu barabu Serigne Saliou liggéey baa ngi soog a door ngeen topp ñu. fondation Danay Mame Faty Diakhaté si njiitu Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane tey nag seen ziar bi ni ñëwoon fii si Touba fas yéene ziar bërëb boobu di Soxna Faty Diakhaté di waajur bu jógeen Serigne Saliou Mbacké moom Xaadim Rasoul bi ñu jógee kër seen Souhaïbou ñëw nañ jël ndab yi bi ñu jógee kër seen Souhaïbou Ndoye macha allah fa tabarakallah moom mee di jiiru nu mbooloo mi jël nañ koy yab ko si ay oto bi ginnaaw bi ñu yabee si oto ñu fas yéene jubali jumaa ja bi ñu ñëwee ba si jumaa ja wàcc sa armeer ya yu mag yooyu njëkk ya bi ñu wàccee si armeer yi njëkk ya macha allah ñu dugg si barabu Soxna Faty Diakhaté wàcce fa xéwal yi maanaam laax yi ñu doon war a séddale si diggante bërëbu seen Masamba Mame Cheikh Ibrahima Fall ak biir armeer yi daal di koy séddale ña fa nekk di siyaar si bi ñu paree nag jël nañu mbalaan bi ñuy jël at bu jot di ko muur si jëmm ju tedd doojo muy Soxna Faty Diakhaté mbàjj moomu at bu jot dañ koy changé mbàjj mi nag tey nañ ko fas yéene changé boole ko xeetu lépp loo xam ne xeetu lakku lañ la maanaam ay parfum def ko ci barab ba ak waa kër sëñ Amsatou Diakhaté gi yëpp tëdd foofu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Tout d'abord, je voudrais entamer mes propos par rendre grâce à Dieu de nous avoir permis de nous retrouver ici en famille
dans le cadre des actions de la Fondation Donay Mame Faty Diakhaté. Aujourd'hui, c'est une des actions phares de la fondation que nous sommes en train de mener, qui consiste à, en tout cas, commencer les activités annuelles. Donc pour les activités de 2024, nous les avons entamées avec la fourniture de couvertes pour la tombe de la sainte Mame Faty Diakhaté, mais aussi pour tout ce qui est parfumerie qui devrait être utilisé pour encenser en tout cas cette sainte espace durant toute l'année 2024. Ce sera l'action qui va commencer en tout cas notre programme annuel qui sera suivi par la fourniture de tissus pour les ndongo de Serigne Saliou à Khelcom, suivi aussi de la fourniture de l'octroi de nourriture pendant le Ramadan. Ensuite, nous aurons à fournir des chaussures au niveau des Dara à Khelcom et nous passerons aussi à un week-end berné à travers les 15 Dara de Khelcom et nous allons clôturer l'activité par le battage des arachides en fin de saison avec une antenne médicale aussi qui permettra de couvrir sur le plan sanitaire toute la campagne qui consiste à s'investir dans les champs. Donc l'action de la fondation consistera à la fourniture de nourriture aux fervents talibés qui seront investis dans les champs, mais aussi à les assister médicalement. Mais parallèlement aussi, nous aurons personnellement à nous investir dans la localité dans laquelle nous serons campés. Et en fait, de toute cette partie-là, nous nous chargerons aussi de nous occuper des travaux champêtres. Donc, ce qui veut dire que pendant cette campagne, nous nous occuperons de 3 volets: la fourniture de nourriture et d'eau. Nous nous chargerons aussi de la couverture médicale, mais aussi nous nous investirons particulièrement. Donc aujourd'hui, vouloir présenter Sokhna Mame Faty Diakhaté de façon locale, c'est d'être une aventure périlleuse, mais quand même nous pourrons juste dire que Mame Faty Diakhaté, elle est une sainte femme qui a été au service de l'islam durant toute sa vie. Elle a été une fervente croyante. Donc, comme je dis, toute sa vie a été un sacerdoce au service de l'islam, au service de la khidma et au service de l'ascèse. Et aujourd'hui, elle nous a légué son plus grand trésor, son plus fidèle architecte, en l'occurrence Serigne Saliou Mbacké. Donc aujourd'hui, c'est une dame qui cristallise l'ensemble des bonnes qualités en termes de solidarité, en termes d'altruisme, mais aussi en termes de servitude. C'est ce qui fait qu'aujourd'hui, la fondation que nous porte son nom et travaille donc en son honneur. Et l'activité principale, ou en tout cas notre vocation, c'est de travailler pour Serigne Saliou à travers ses dara. Donc aujourd'hui, vouloir comprendre la mission de cette femme sur terre, de cette brave femme sur terre, consisterait à remonter déjà à sa lignée, qui était en tout cas une famille exemplaire en islam, aussi bien dans l'œuvre en faveur du Coran, mais aussi constituée de saints hommes. C'est de cette famille pieuse et religieuse qu'est issue Sokhna Faty Diakhaté, et si elle a été choisie en fonction de la qualité de la famille, mais aussi elle a été choisie en fonction de ses qualités personnelles. Parce qu'aujourd'hui, si on remonte l'histoire, l'ensemble des épouses de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ont été présentées à lui, et que lui, dans son accueil, en tout cas, s'investissait dans une logique dans une logique de purification avant toute prise de service, comme si je peux le dire ainsi. Mais quand on lui a présenté Sokhna Faty Diakhaté, sa première réaction a été: elle est venue saine et sans tache. Et si on comprend maintenant la mission de l'islam qui a été confiée au prophète, et le prophète pour qui Cheikhoul Khadim s'est investi entièrement, et aujourd'hui aussi Serigne Saliou qui continue en tout cas cette œuvre de Cheikhoul Khadim à travers le Coran, à travers les talibés. La ilaha illallah.
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. kon nag bi ñu jógee foofu nag ñu dugg biir kër Serigne Saliou fa séene xool mbaaru Fawzeyni bi ñu duggee mbaaru Fawzeyni daal di visiter barab ba fii mooy mbaar ma bi ñu jógee ci mbaar mi dugg nañu ci biir Fawzeyni foofu Serigne Touba bindee woon xasida googu ne naan Fawzeyni mooy mi tax Touba aaru ak lépp loo xam ne rek wax na ko ci Touba mooy xasida tedd googu di Fawzeyni. ginnaaw bi ñu jógee ci Fawzeyni jëwriñ toog na ci mbaar biir kër Serigne Saliou def fa ay waxtaan daal di leeral lu bari loo xam ni fondation bi dañ koy doxee kon nag loolu mooy mbir mi nii la demee. képp koo xam ne bëgg nga bokk ci fondation bi comme numéro massification ci njiitu soxna Bossa Saliou mu yor massification bi di ci am liggéey bu am solo macha allah ak dal gu wér macha allah ñu koy ñaanal yàlla defal ko ci jàmm bu wér a wér numéro yaa ngi noonu ñu ànd kook site bi di Yakhine TV ak Donay TV bu waa kër soxna Faat Jaxate muy fondation bi. kon nag noonu lañu fas yéene dégteel lépp loo xam ne xew na ci bis boobu mu tombeek bisub gaaw nekk bis boo xam ni moom lañu jàpp ci iwu rajab bi di siyaare soxna Faat Jaxate الخاعر النفوس والرجيم هساوين اليوم يا واب خيرك في دارين لا يحاب وإنني يا بر يا كريم داين وعن شكرك لا عليم منذ جسبتني إليك يا معين عناية منك إلي لتعين فقمت مشوبا إليك منك بك عليك والرديت عنك مفودا مسلما إليك أمري معاجرا لما لديك ثم إليك لا إله سواك خسرت لما لم أجد سرواك فجدت لي اليوم بخير مني وقدتني إلى اختفاء سنين من بعد ما قدمت داو الناس يدخلني في سرك الخنازير وكدت للأمراء والإقراع أسد في تالف والإخراع وفي تعلم وفي تعليم وفي اتخال بعدى معلوم فقلت ذا سكر وسا توسل بالمصطفى سفي عين الرسل وببنيعي وبناتي ما يسعى في أسرع الأجمال وببنيعي وبناتي ما يسعى في أسرع الأجمال يا بر يا غفور يا عليم إني أخور دائم مليم يا بر يا رحمن يا وكيل إني كسول نائم أكول يا مالك يا خالق الأنام هوي نوايا قليل المنام يا مالك يا خالق الأنام حمد نوايا قليل المنام يا خالق يا كامل الصفات لك استكيت كثرة الآفات وأنت ذو الجلال والإكرام فنجني وأولني مرامي من كاروم اليوم أن نكون ممن نبون خيرك الركونا وأن نطيعك بناجي المصطفى سنتي البيداء يا من اصطفى يا خافر الذنوب يا خريب إني عبيدنا هنا خريب لأبساك والإخوان الجميع سعادة الدارين حقا يا سميع
هب لي في عسد والإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي في عسد والإجابة بالمصطفى والآل والصحابة هب لي خير القسم في مقاسمي وللسوي ديني بجاه قاسم ولكسفا الليل والبهيما بحرمة المعبود إبراهيم وليسق العلال طيب وخير جيران بأخ طيب وسفني في باطن وساعر ورمي القلب بأخ طائر وسفني في باطن وساعر ورمي الخلق بأخ طاع ورقني ترقية خفية ببنت عين رقية صفية وقياسا أخربا وأنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلام بأم كلثوم إلى العيامة ولي ربي بأم الخاتمة هنا وفي خد بجاه فاطمة صل على أبيهم والآل وسابه وللسجر صالي وكل سوى مني من الدرار وناجني من اخترار وخرار وناجني ربي وعلى الدار هنا وفي خد من الأقدار وناجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خذ البلاء يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما اختاروا وجل إجابا بيننا وبيننا كل أحسن والتكفي عنا العينا يا الله يا نصير يا جليل إني أخير محدم سليل فلتغنني بك وابلي القرار بمن أرى جملة من وعراب فلتغنني بك وابلي القرار بمن أرى جملة من وعراب سيدنا محمد باب الفلاح وسلتي إليك في نيل الصلاة. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte ak kontante ci ëtt bu sell bi nga xam ne ci leen toog muy ëttub sunu yaakaar ji Cheikh Saliou Mbacké di ñaan suma dolli ko yërmaan dolli ko njëgal waaye noonu la ni ñaan la baax jàmbaaram ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Saliou suñu borom dolli ko kattan dolli ko wér ba lu mu yéenee liggéeyal Serigne Saliou mu def ko ni ko bëggee te ànd koog mboolem njaboot Cheikh Khadim gépp di ñaanal baax Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi wéral ko xam naa di jiital ci nuyoo ak siyaar bi suñu jëriñ ci toog di Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye Ridwane di ko jox wàccuwaayam waaye di ko jox nuyoo mboolem fondation de Mame Faty Diakhaté biir réew mi ak bitim réew bu ngeen gisee jataay bi nag ñi nga xam ne jataay sant la ak gërëm waaye jataay soññe ci liggéey bi nga xam ne moom la dëgmal ci 2024 bi muy juróomi waar yi nga xam ne moo nekk suñu kanam te ñu ubbee ko ci waaru mag bi nga xam ne mooy waaru barabu Soxna Faty Diakhaté xam naa ne ginnaaw loolu nga ne jox kàddu gi Serigne Souhaïbou mu santaat mbooloo mi soññaat leen ñaaxaat leen ci li nga xam ne moo nekk sunu kanam ñu gën ci amaat pas-pas gën ci taxawaat di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou ñu daj cee ngërëmam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki fondation de Mame Faty Diakhaté ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoonu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha ñaanal yàlla na ko sunu borom bàyyi te may ko ak wér noonu la ñuy ñaanale itam rakkam ju baax ji di Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Serigne Saliou ak mbooleem ñi mu bokkal Serigne Saliou yëpp di nuyu mbokki fondation bi nag ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rek ni ko sëñ Abo waxee ñu ngi ci pàkk bu tedd bi pàkk bu màgg bi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou ginnaaw bu ñu eggalee liggéey bi ñu doon defal soxna si tey jii muy liggéey boo xam ne saa bu ñu jeexalee am at bay tàbbi ci meneen moom la ñuy tàmbalee sulub liggéey barkeeloo ko
ñaan ci it sunu borom oyofal li nekk sunu kanam lépp ba lu nu ci yéene sunu borom may ñu defe ko nu kawe sunu njort muy lu jëm ci wàllu barabu soxna si dem nañ fi ci suba yóbbu mbàjj yi muy ñaari mbàjj parfum yi it bari lool ba nga xam ne yaakaar naa ne lañ yóbbu barabu sëñ Saliou rek mën na faa nekk ba déwén rawatina lañ yóbbu ci barabu soxna si te am na leneen lu fa des di xaar waxtu sëñ Moustapha soxlawaatee ñu yóbbul ko lañ daan def itam di togg laax di ko yóbbu ci barab yi muy jimi barab yu xabru yi noonu lañ ko defee yaakaar naa ne fu nit nekk ci biir xabru yu njëkk yi rek liggéey maam Fat Jaxate egg na ci moom barabu sëñ Saliou itam noonu lañ ko defee ba ci kër sëñ Saliou gi nga xam ne fii la ñu jeexee liggéey bi àndandoo siyaare barab bii nga xam ne soxna Fat Jaxate miin na ko lool sëñ Saliou miin na ko lool Serigne Touba miin na ko lool muy barab boo xam ne nii foofi jaar rek barabu siyaar la waaye rawatina nag barab bee ñu génne léegi muy Fawseyni ak mboolem barab yi nga xam ne rek siyaare nañ ko ci kër gi yooyu yëpp nag di ay tawféex yoo xam ne ñu ngi ñaan yàlla ci barkeb sëñ Touba lépp lu fi bàyyi ko fu waay mën a nekk te bokk ci fondation bi sunu borom egg la fa si yiw wa ci yow ndax bari na ñoo xam ne ñëwuñu waaye ngante leen tëree ñëw waaye seen xol ak seen i jëf ñëw na kon nag ñu ngi ñaan yàlla mu limaale leen ci lim bii nga xam ne moom lañ toog fii barab bi nag ni ma ko waxee day barab boo xam ne am na lu ci sëñ Saliou seede woon ndax ci murid yi nga xam ne dañuy mel ne lu amub jël am na fuñ ko doon siyaaree ci taatu doon nañ ko siyaaree ci taatu tàndarma gi ngeen di seen bi sëñ bi fatoo am ku koy laaj ak ñaan am ku yëkkati baatam ca kaw daan ne sëñ bi nee na kër gi yëpp ñaan la kër gi yëpp ñaan la mu ne waxuma ko de waxuma lool de waaye nag dana jafe lool nit teg fi tànkam fu ko sëñ Tuubaa tegul woon ndax dëkk na fi juróom-ñaari at te daawul toog kon mel na ne nit dugg ci kër gi ba génn te tegoo sa tànk fu ko sëñ Tuubaa tegoon jafe na lool pàkk bu mel noonu nag pàkk bu tumuraanke la ci kaw suuf buñ ko amee mën fee jeexal sunu liggéey day dalal sunu xel ne ci li nekk sunu kanam mën nañ cee am yaakaar barab bee ñu génn itam li ci sëñ Jiil wax léegi dégg ngeen ko Fawseyni foofee la Serigne Touba bind Matlabul Fawseyni loolee ngeen dégg ci làmmiñu sëñ Saliou muy wax ne am na bis mu toog di bind booba sax da doon wan rek àll bi lim lëndime ak sëñ bi ni mu fi wéete woon nga xam ne dafa njëkk a wax ne mbokki mbàkkeem yi day dañ ko daan wër buñ ko wëree ba ñëw fekk fii mu toog ñu yeesalaatal ko koddaayam yi jox ko la mënta ñàkk ci ay bagages delluwaat mbokki mbàkkeem yi sax buñ daan delluwaat ngir ñu xam fi ñu jugee fu ñu jaar rek dañuy gor ngeer mi bàyyi ko ci suuf ndax bu ëllëgee buñ fiy ñëw xam ne fii lañ ko fekkoon bëri waa ne sax ñuy ñëw di réer ci diggante bi nga xam ne dañuy mujj dëpp te duñ ko gis ndax mënoon ngaa ñëw ba tolloog fii jumaa ji sëñ bi nekk fii ci kër sëñ Saliou te doo fi mën a egsi ndax lëndëmaayu barab bi ndax ñun ñi bi ñuy nekk gone fii nit ñi nekk di coow noonu ngeen di dégg seen baat ñun tokkóor bi lañ ko daan wooye dafa bëri woon ay garab lool te foo ko masaan fekk day tooy mu wóor na nag loola ka fi ñëwoon 1888 booba kenn xamul na àll bi meloon sëriñ bi toog ci garab gii nga xam ne moom lañ doon siyaare léegi di bind am gaynde goy dàq njaay àll di ko dàq njaay àll gi nag bi mu gisee sëriñ bi la def muy xettalam mu daw uti sëñ bi mu ñëwee fekk sëriñ bi bind mu jël ñaari tànkam yi teg ko ci ñaari mbaggi sëriñ bi sëriñ Saliou daan na waaye Sallaaw day yàqu dara ci li sëñ bi bind ndax gëstuwu ko sax gaynde ga taxaw di xool njaay àll di ko xool ba mu yàgg mu wëlbati ku dem fa mu jóge woon njaay àll gi romb sëñ bi jaal ci kanamam loolu li may tegti rek mooy barabu xeetliku la noonee sëñ Tuubaa waxoon ne amara nii rabbi bi an ushariha bi an na nii malaasun waximam wa mafsaun fa man araada xayran fii kilti daare ni fal yelus bii sëñ Tuubaa dafa waxoon ne yàlla moo ma digal ma leeral mbindee fi ne leen man Ahmadou Bamba ab wéeruwaay laa ab làquwaay laa ab muccuwaay la daa mel ne moom ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy woy ay xayawaanaat muy rabi àll yi nga xam ne ñoom duñ mooy yàlla ñoom mën nañoo jëflanteeg nitug yàlla koo xam ne nii xam nañ la ca moom ndax wa in min shay'in ila yushabbihu bi hamdihi alxuraan moo ko wax doomu aadama moo mën a am lu mu umpule waaye li ñuy woy ay jamaat muy bant yeeg suuf seeg xeer yi wala njaay àll yi nga xam ne duñ mooy yàlla ñoom bu ñu gisee nitug yàlla dañ koy xam bu ñu gisee lu baax dañ koy xam
kon firnde daw ga mu daw làqatu ci Serigne Touba ñaar yooyu yëpp da koy tegtale barab bii barabu muccuwaay la Serigne Touba itam barabu làquwaay la kon ñu sant yàlla ci lool lool. di wax ne kon nag waaru barab bi mi ngi noonu incha allah déwéniti bu soobee yàlla di sant bu baax soxna Mborso mi nga xam ne moo ko yoroon di ko taxawu ci taxawaayam ak coonaam ñaan yàlla soxna si fayal ko boppam lu kawe njortam mboolem ñi nga xam ne itam jëf nañ ci lu mu néew ak lu mu bari lu mu feeñ ak lu mu ndëbbu kenn ku ci ne yàlla na suñu borom falul say jëf ba mu kawe sa njort mu dencal la ko fu làq yëggul foo xam ne nii boo ko soxlaa dana kawe sa njort bu la ko suñu borom di fay te it àddina ji ñu nekkit mu tàmbali ñu ci ak fay goo xam ne nii danañu góorgóorloo ci li nekk suñu kanam ñi nga xam ne itam yàlla dogal na jëfuñu ci waaye amoon nañu yéene jëf ci day jëf ji nga xam ne ñenn ñi jëf nañ ko yàlla na leen suñu borom dugalaaleel seen yéene ba mu mel ne jëf nañ ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew góor ñi ak jigéen ñi kon ñu xam ne waaru barab waa ngi noonu xañ na bu amee leneen luñ ciy leeralaat loolu soxna Mborso incha allah dina ko leeralaat ci groupe bi ñun ñëpp ñu maasu ko gisandoo li ci des rek kon xanaa mooy waajal waaru Tichy yi nga xam ne incha allah ci njeexantalu mois de février bii bu soobee yàlla lañ koy jàpp loolu nag day mel ne daanaka egsi na ndax tey jii bu fekkee mooy le 27 ci weeru janvier te weeru février 28 lay doon te balaa jeex ñu jàpp waaru Tichy yi kon war nañoo xam ne waaru Tichy yi egsi na ba noppi te lañ ca soxla woon daaw de dañoo bëgg ñaaram muy ñaar fukki junniy mètres yi Tichy incha allah loolu la ñuy bëgg kon nag ku fi jóge rek ci bëccëgub tey bi daanaka mën ngaa tàmbalee waaj dox jëm ci wàllu Tichy ñuy ñaan yàlla daje ci tawfeex Sëñ Tuubaa affiche bi bu soobee yàlla ak date biñ koy jàpp loolu lépp dinañ ko leeral ñu xam ne itam dañoo jàppoon ne buñ ko dajalee ba jënd ko ba noppi day xaar waaru daal yi waaye loolu li ma doon wax barki démb leeral na ne sëñ bi xañ na mu teel a ñëw moo ko gënal ndax waxtu wii ñu toll dañoo toll ci war a ñawalaat donga yi kon mois de février bi liñ fi dajale ci ay Tichy yëpp nañ xam ne bu soobee yàlla day fekk sëriñ bi fee mu nekk ca Porokhane bu boobaa nag ña ko mën a yóbbu rek dinañ leen tànn ñu yóbbu ko ña ca des moom xaar siyaar général bi ci waaru daal yi incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te defal ñu ci tawféex sant nañ leen bu baax a baax cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem gërëm nañ leen lool xam nañ bu baax yittewoo gi ak pëstéef bi ndax nii fi mbooloo mi dajaloo nii teñ ne démb la woon Porokhane dana la wóor ne ñi ñëw wala barki démb la woon Porokhane dana la wóor ne ñi ñëw dañoo sonal seen bopp lool ngir mën a ñëw waaye day mel ne ñëpp mënoon nañoo am ngànt ba nga xam ne fukki nit dong nga fi gis waaye kenn ku ci ne mi ngi bàyyi koo ci barab indaale ab coonaam ak ngëmmentam ak maram ak xiifam waaye yooyu yëpp denc na ko ci xolam ngir liggéeyal sëñ Saliou mi nga xam ne bu fa xasee nekk suñu biir soxlaatuñ dara kon nag loolu ak cant la da cee war ci ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom def ndimbal ci tànk ñëw yeeg tànk dellu yëpp mu def ko aw yiw woo xam ne nii dana ànd ak ñun ci àdduna ëllëg yowmal xiyaam itam danañu gunge coono bi ñu ko defal itam yàlla nay sabab bu ñuy tàqaleeg coono àdduna ak alaxira ndax xam nañ ne sëñ Tuubaa moom lii sëñ Moustapha Abdou Khadir wax ne sëñ Saliou waxoon na ne liggéeyal sëñ Tuubaa ba samay morom raw ma wala dara raw ma ci àdduna nee na loolu bët mosu koo gis te bu soobee yàlla nopp du ko dégg kon nag lu waay defal sëñ Tuubaa rek na nga xam ne lu kawe sa njort rek ngay dajal wala leneen loo bëgg te jotoo ci it xamal ne daa gënu ci yow waaye la gën ci yow moom sëñ Tuubaa ma ngi la koy dencal ñu ngi leen di sant bu baax di sant itam sud bi nga xam ne moom lañu àndaloon muy Yakhine TV di ñaan sunu borom jëmee ko kanam ba mu yàgg gën a sax ci liggéeyal sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. يا فضل أنت سنة يا ماجد وأنت عبدي فلا واسد مولاي أنت سنة يا نافع وأنت عبدي فلا أخاتم أنت الذي تولي معيبك هدى وأنت عبدي فلا أبخي سواه فبحماية ليكن حين الذين عن كل سناب وزور كل عين وتكفني يا أسى البقاء والخدم هذا الذي ماس إلي بالخدم وسر من يركب ساسلاي وسر من خير الهدي
aswara